dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage bi. asalaamaaleykum yéen ñi ci seen bi di Albasir TV maa ngi leen nuyu te leen ziar bu baax te di leen dalal jàmm seen bi li ngeen di gis ay photo Oussmane Sonko la ak ay sëriñ yoo xamante ni ñu ngi koy jaay fee ca dëkk bu sell bee di Touba ci watu grande mosquée bu Touba di wane rek Oussmane Sonko askan wi fi nga xamante ni foofu lañ ko teg ak bëgg gi nga xamante ni moom lañ ko bëgg ak jaaykat yi xam gi nga xam ni Oussmane Sonko képp koo xamante ni yaa ngi koy jaay li ngay jaay day jar moo tax ñoom ñuy profité di jaay ay photo Oussmane Sonko ci màggalu Touba gi mu doon mbir moo xamante ni mbir mu rafet la di wax ne Oussmane Sonko moom yàlla ko def ci xolu jaam ñi kenn mënu ko dindi